ci man li ma bëgg a waxtaane xamay nag maa ngi jégalu danaa jégalu nag bàyyi jégalu mag yi waaw danaa jégalu bàyyi jégalu mag ñi ndax dama bëgg a waxtaane ci sëñ Manar jumbu rek yoo xam ne ñoom gone yi xamuñu ñoom gone yi xamuñu ko booy dunduk tasawuf di laa bëgg a waxtaane waaw dunduk tasawuf ji laa bëgg a waxtaane yaakaar naa jox naa mu leeral na lépp moom bu bokk daal yooyee waaye ki ñuy waxtaane mooy sëñ Manar ak Xaadimu Rasuul mi Cheikh na wax kooku moom sëntul Mbàkke sëntul Njaay sëntul Jóob Xaadimu Rasuul moom léegi nag bana alaaqa la si Ahmadu Ñooro am ak moom alaaqa bi ñëpp am ak moom rek laa am ak moom yaakaar naa sëñ Moodu Gàdd nelaw na sëñ bi jóge na ci géej gi laaj na sëñ Samba Astou ne ko ñoom bàyyi mu indi sëñ Manar ak sëñ Samba ci xaritaam ba ñu dikkee jaayante sëñ bi ne leen booy naa leen ak seen bàyyi su ngeen demee ngeen yoral ma ko daa leen fa fekk yor ko yor leen kon jëwriñ yi mooy sëñ Samba Astou foofu yi du doom solo sëñ Tuubaa seen wasiila seen jëwriñ di sëñ Samba Astou nga xam ne sama bàyyi nee na ba mu ñëwee doomi soxna yi di ko wax doomi soxna xanaa dafa war a jàngi si Samba Astou waxu ko mu ne ko ña fa njëriñ de bu ñu ma rawee ci yow la engagement sëñ bi de man li ma waxoon danaa ko def kon jëf yi lu ci mejj rek ci yow lay doon loolu engagement tigi la si Samba Astou it mate na ko sama bàyyi nee na si Samba Astou mas naa ànd ak donga yi ci àll bi ñu mat amuñu ndox si Samba Astou daal di waqi néeg loxoom mu daal di ball ñu naan ba mu andi ba ñëwee sëñ bi daal di ree ne ko loolu day jam ko tibbi fii gis nga connexion bi ni mu neexee baax na wallahi Sëriñ Bamba wallahi moo dem géej bi mu desee xaal na moom raw ga loolu maam Samba Astou wallahi moom Abdou Manar wallahi Baye Samba xëri daam jóobeen rek fuñ ma wooyee bu ko ma woon wuyu ak noo mën a sant jóob laa lay wuyoo jërëjëf Thiaw waaw Thiaw sëñ Manar baax na sëñ Modou Habib nee na ma ndeyam daana yërëm sëñ Manar ci liggéey bi nee na si Samba Astou ne ko xanaa xamoo ne bëgguma lu dul lii ma yor su ma ko noppee yor teg ko ci loxo loolu nag du ab dëkk moom du ab dëkk dangam ak dangam de kooku secret la dana gën a leer sëñ Samba Astou sama baay nee na ma ñu ànd loolu seen ñaareelu yoon wax sëñ bu mag bi dénkaat leen ñoom ca la leen déggoon ca seen baay ba ne ko Ahmadou de na ko def confirmation bi gën a dëggal sama baay nee na ma sëñ Matar Sil la bëkk nekk nee na ko sëñ Manar de xam naa sëñ bi daa bëggoon mu jege ko ndax waxoon na ma ne ma saa bu ñëwee na agsi te comme def na noonu day li mu bëggoon mooy jege la sëñ Samba Astou sama baay nee na ma dox bay dox ba sëñ mag bi bu soxlaa sëñ Samba Astou ak sëñ Mor Dior sëñ Manar lay woo ba mu ñëw ni ko demal wool ma sa ñaari baay
mu dem woo leen ñëw nee na ma bu leen sëñ bi dee jox ay barkeelu sëñ Manar lay jox wàllam ba noppi ne ko lii ne ko sa ñaari bàyyi bokk loolu yaakaar naa moom lu rëy la moom sëñ Nuuru mel na yàlla ko yàlla fëggal yaram wi nee na bàyyam nee na toog naa ko ab sëriñ ca kaw la di waxtaane sëñ Manar mu ne ko kooku de dañ koo mbaa yàlla sëñ Basiiru toog na fi sëñ bi yónni sëñ Manar ci biir néeg bi bi mu dëddee mu ne ko xanaa xamoo ne Ahmadu mii ko dëgg ab tànkam seeram aram na sa wara waaye nag luy maye loolu des na de man ku luqu njur la ndaw laa waaye ku luqu njur la luqu njur mooy mag ña laa doon kawa seen loolu mag ña laa tuggu ma woon ak gone gëstu bi kon ma xóotal ko dem naa ba xam ne la sëñ Tuubaa joxoon sëñ Saa Jenn gis naa lu ko sëñ bi jox sëñ Daaru Asan Njaay gis naa lu ko sëñ bi jox sëñ Madiba Sille gis naa lu ko sëñ bi jox maam Thierno gis naa lu ko sëñ bi jox gis naa lu sëñ bi jox sëñ Manar parce que yëf ne maanaam maa ngi jégalu maa ngi doglu ngant bàyyi sëñ Manar kon gëstu naa ba xam ne ndekete turam wu ñu ko daa wooyee borom neew ga mu fa daa fanaan dara la daa am luñ fa war a def ci ronu garab jaxaloon na ma ci ndaw luy borom neew gi rek ñu ma neew gi rek ci lay fanaan lu ko waral ndekete daa am loo xam ne ci ron garab nga ci koy defe guddi loola gëstu naa bañ ne ma kat sëñ bu mag bi joxoon na ko sëñ Fallu xam nga maa ngi lay wax personnalité mystique bi waaw maanaam dara la ki may wax dara la de da nga xam ne kon moom dara sëñ Manar moomu nga xamante ne kat kon sëñ Touba waxoon na ko sëñ Mor Seck Diouf nee na sëñ Manar sëñ bi neewoon na ko danaa defar ba ko defar duut yàqu danaa defar ba ko defar duut yàqu waxuma la yow de kon loolu jégg naa ko sama baay nee na ma suba gi sëñ Tuubaa yéex a julli seen njëriñ ba jant bii di ba muy leer mag ñu bari xanaa borom fukk xëy la borom xam-xam yi fekk yi daal di dem julli jum tepp si sama samba daal di laxasaayu yëkkati ahbabtu fu nga basaa yëkkati sëñ bi dana yëngu mbaa mu ñëw sëñ bi daal di yëngu bi ma agsee daal li ma def fa ma ne woon jot mu ne kenn man faa ne di julli si suba adduna ma ngay rëdd tànkam bu tedd ba naan dugg leen ci rëdd yi bala ma noppi ma ngay jàng inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan sama baay nee na simaar nee na bokkoon naa ci julli ga nga xam ne kon daayiratu hifz Seex Xaadim kon ñu nga ci biir xanaa de naan fii daayiratu hifz yi kaaraange bi kon noonu yàlla lañ ci bokk loolu solo la sëñ Manar sëñ Mor Seck Diouf nee na sëñ bi woote bi mujjee woote njëriñ ñëpp ñëw sëñ Manar ci la bokk sëñ Mor Seck Diouf sëñ Moussa Diouf ànd nañ ca dégg ba ñëwee sëñ bi nuyoo Cheikh sëpp ne trim mu nuyoo ñetti yoon daal di ne lu ngeen jur tudde ma lu ngeen am jox ma ñemewuma bor damaa am ak pay da li wëriñ nga xam ne discours bi sëñ bi mujjee wax ak Cheikh si sëñ Manar fekke na ko sëñ Mor Seck Diouf moom fekke na yaakaar naa ni nga waxoon Cheikh naa waxoon mbokkam yi sëñ Manar ni mu bokkee ak Sénégal gépp ak Touba gépp kilifa yi si Modou Guèye mi ngi may fàttali Amady Diouf El Hadj Bamba Diouf daa ma sañ dem ci ab dayre bu ñu jox si blaat nee na bii ko yóbbu nappi ne ko man de dongam sëñ Manar la daal di génne photo yi wan ko mu ne ma kii de mag la sëñ Mor Seck Diouf baayam nee na sëñ Manar yónni na ma ci ku ne ci kilifa yi ku ma yónni ba may ñëw kooka dara ne ma ñeel sëñ Ahmadou ba ma fàtte ci liggéey bi sama baay nee na ma
sëñ Mbakke Madina la àndal ci mujjug sëñ Fallu ñu dem siyaare ji sëñ Fallu sama baay nee na ma bi ñu dikkee kër gi amul dara ñëw fi dañuy dox ci bunt yi kenn ubbi luñu dara ubbiwut bañ fekk ko mu tëdd nee na bañ ko nuyoo sëñ Fallu sama baay la jëkk a waxal oh xam naa ne sëñ Modou Ablaye ay waaye loolu atténé xam waaye boobu su ma yoon sëñ Mbakke Madina la mu ànd ak sama baay sëñ Fallu sama baay la jëkk a waxal ana sëñ ba muy sëñ mën a rëy laaj mu ne ko ma nga kaw la day xool ket dox mu ne ko mbaa féex na mu ne ko waaw mu ne alhamdulilah sama baay nee na lii laa mujjee wax ak sëñ Fallu mu soog a wax ak sëñ Mbakke Madina diplomate la sëñ Modou Habib su nee na xisa bu am solo la daa ñëw ci sëñ Fallu daa jub nawet bi aw fasam daan mu ñëw ci sëñ Fallu bëgg koo wax xool sëñ Fallu diplomatie ga mu ne ko waaye ngóor si waay jegesil ay kan mu ne ko doomi sëñ Samba suuf mu ne ko tooga ba di mu daal di koy woo daal ne waaye ngóor si day ca njaareem mag jëppañ fa waay sëñ bi jiitaloo bàyyam ak julli booba sëñ Mor Joor ak sëñ Samba Suuf xam nga ay xarit lenk lañ sama baay waxoon ko xanaa de sëñ Mor Joor sëñ Samba Suuf moo tuddee sama baay sëñ Mor Joor ndax moom booba daa sëñ Modou Habib la am bëggoon ko tuddee sëñ Mor Joor xaritam ba sëñ Modou Habib ñëw fa pour ko tuddee ba fa nga xam ne sama baay ak sëñ Modou Habib li ñu rawante bëriwul nee na mu ne ko ci jege seen daal koy ñaanal ne ko nag neel coow bu jaar fenn xam nga lu taxa naag ba ma agsee ci kër gi nee na ma seen fa su gudd bu rafet ma laaj lu ko fa indi ñu ne ma diw dee moo dégg sa waxtaan mu andi ko ma ne lu tax sëñ Fallu nanguwul mu wax ko toll na sëñ Samba Astu ko suñu waaye di jiitalu julli kooka doomam wërta soxla fas sëñ Modou Ablaye kooku moom yëlla de kooku yëlla kooku moom wërta soxla aw fas sëñ Mor Joor la sëñ Tuubaa jëkk ne ko doxal ak dim doxal sëñ Mor Joor taxaw di waxul dara sëñ bi xëcc ko daal di ne Samba kii la ak dim mu dem ba ñu noppee sëñ bi laaj Mor Joor tax bi ma ne jiital ko dama laa ñëwut a jiite si Samba su tax jiite ngi jiite bu ne ko damaa sëñ de mooy sa digal xool seen wax yi ni mu déggoo kon alaaka yi mu amoon na kilifa yi bu ñu andee Cheikh Moussa képp mu doy sëñ Daam Njaay ante wëllu ne moo ma nekk ci lii ne ma gàmmu gi Cheikh Moussa jëkk a woote njëriñ ci woote ca semana xam naa fàttali ma jumaa ji li tax sëñ Manaar fikkiwu ko nee na keroog bi sëñ Manaar accès mooy kër googu sëñ Moussa Ndiaye moom léegi su maama ko moomoon nag sëñ Mor Sylla la ko si Cheikh Moussa joxoon waaw mën naa wax di kër googa noonu ñii ñoo ko mënoon waaw sëñ Moussa Ndiaye na ko jël ginnaaw ko déet mën na ko taarix la de taarix la foofa ndax sëñ Mor Sylla Cheikh Moussa bi mu toogee ci xilaafa gi daa génn kër ga jox ko sama maam sëñ Mor Sylla li muy jur sama ndey taw xayum tuba Sylla génnewul dara sëñ Manaar foofa la ko daraw sëñ Daam Njaay andi wàllu nee na bi si ma accès rek di waaj rek Cheikh moom si waaye tëll ñu ko Cheikh Moussa rek agsi na si Manaar rek ne ko man mënu woon a xaar ma ñëw ma ne ko bi ma déggee ne agsi nga mënatuma koo muñ xool si bi boobu dimul man de Cheikh Moustapha dégg na ne sëñ Manaar ñëw na mënatu koo muñ mu ñëw ci kattan ko loolu kon da ngay xam ne kon kooka kat mbër la ne xanaa lu ma doon wax ca lu ma waxoon nga fàttali ma ko jumaa ji sama bàyyi nee na sëñ Manaar teewut ca Moussa ko woon ne ko nanga teewee tegu xeer bi sëñ Samba Astu wax ko sëñ Samba sa Moussa nee na ma teewee ko mu ne ko dee toogal ba am addiya yooyu ko sama bàyyi ne sëñ Manaar Cheikh Moussa mere ne ko Cheikh ne ko bu ëllëgee lu ma la wax def ko ndax xam nga daa bëggoon sharaf bi taarix su koy bind taarix bind ko sëñ Manaar fikkiwul nañ dikk ca la nga doon wax ca Alaaji ma naan ma jëng ñang la
moom El Hadj Maga Ñang ca Mbakke moo yoroon oto boobu nga xam ne suñu mën a tali si mën a lool maa ngi leen lay wax wàcce gi nga xam ne moom la si bisa mbal su booba wàcce say mën a sama bàyyi nee na kii bi nag dafa am dilaala nee na biñu liggéeyee ba wàcc si sa mbal su dana ko yéegal ci kaw oto bi mu yéeg mu daal di ne mbooloo mi seede leen ne Ahmadou mii li fi ne bu doon lu ñuy donn na ko bu dee lu ñuy jaay jënd na ko loolu xam nga loolu lu am solo dinaa la bi yégal ko ci kaw oto bi wax loolu kon moom yaakaar naa kon la ko sëñ bi waxoon kon moom def na ko ok kon ci kon si Ahmadou Nooru kon mi ngo fañ koy tëjee ko ji kon Sëñ Blaat moom moo waxoon ne kat kooku de mag la waxoon nga ko ba mu nelawee moo ko taxaw waaye nag Sëñ Manar moomu nun donga yi war nañoo jéem a gëstu si Sëñ Manar mii ma doon wax xam nga Sëñ Manar mii Cheikh naa nee na Cheikh Ahmad Bamba noonu waxuñu ko si Sëñ Abdoulaye ñoom ñoo Cheikh Ahmad Bamba noonu Xaadimu Rasuul la ñu waxal Sëñ Manar bi ñuy waxal noonu mooy Sëñ Manar maj gi wuti woon am nu ñuy fexee ba am ca lam am loolu yitte ji salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi jéggalu lu ci xaw a nekk sa dara sant